évaluation bu ndaw ci màggal bi waaye maam ci njàngat moo xam ne dañ ci dellu santaan yàlla waaye di sant Sëriñ Muntaxa bu baax te di ko ñaan ñu ngi koy sant bu baax ndax décision bi mu jël décision bu jafe la woon ci ay waxtu bu jafe mu jël ko waaye jëli biit ak responsabilité yi mu war a ànd ak yéen waaye lépp it nag di feeñalaat sëriñ bi ndax sëriñ bi saa su na ci jafe-jafe lañ koy gën a xam mu mel ne tey situation bi ñu jàll wane na ci lu bëri waaye surtout tàllal gi nga xam ne sëriñ ubbeeku na ko di ko tàllal loxo doomi yoon bi ñuy ay borom ci xam-xam te nangul sëriñ Tuubaa ngir yàlla mën a joxe seen lépp ci xam-xam ci fànn bu nekk ndax xam-xam yépp la nit ñi soxla loolu it muy lu am solo ci yoon bi ndax yoon fi ko laaj fi nekk ko soxla muy ay décision yoo doy waar yoo xam ne defe naa bu ñu dalloo tuuti war nañ ci mën a toog xoolaat def une évaluation de fond bañ ko def rek de forme mais de fond xool tirer ci conclusion yu am solo ci sunu biir waaye tirer ci ay conclusion yoo xam ne dana mën a jëmal yoon wi kanam ci loolu it ñu ngi sant suñu kilifa Sëriñ Bass moom Sëriñ Doxaat ndax moom it processus ba moo gunge sëriñ bi ci décision yi jiitu ñu ci ñu ànd di ko dox ba yàlla def ci ndam yu mu ci def yàlla it def ci ay ndam yu kenn foofu ci li xel mën a nangu ci ñi nga xam ne ñooy xayma ak saytu ci scientifiquement defe naa lu amoon na ay lënt yu bare bari ak njàqaru ca waaye tey jii sant nañ yàlla bi nga xam ne tey suñu mbokk yi toog nañ taxaw te mën a wax ak àdduna bépp ci fànn gi ñu xam gi ñu jàng ñu mën ci wax ak àdduna bépp mën a taxaw wax ne màggal gi kenn du ko jam baaraam ci ne yokku na benn yoon pandémie bi nga xam ne moo am ci àdduna loolu defe naa lu dal xel la lu sedd xol la ci yoon waaye lu sedd xol lay ci lislaam kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax ci benn comité ñu wax rek ne situation pandémique bi ñu dund ci màggal bi amoon na ay xat-xat ak ay incertitude yu bare yu dund waaye nag wan na lu aw yoon ak njàng moo xam ne defe naa bu ñu jëmee ci yeneen édition yi war na mën a tax ñu amélioré waat suñu doxin ci yu bari ci secteur yu bari li nga xam ne nag metti na lool dañ koy jéggu donte ne sax duñu jógewul ci ñun muy jafe-jafe yi am ci dox te yàgg fi am
loolu comité bi lu mu man lépp def na ko ci ànd ko autorité yi jël nañ ci li ñu man waaye nag ay métti la yu dal ci kaw bi ci waxtu yu xat dali ci ay suñ ay kilifa am na ñu jàpp ne sax ne favoritisme dafa amul ci séddaleem ndox mi ci jamono yooyu dégg naa ko ci réseaux sociaux yi ñu wax ne dañoo jox kilifa yi rek lañ doon jàppale ci ndox ñi ci des dañoo tam rek waaye moom bëgg leen xam ne dem dafa fekk ne oto yi fi ñëw bu doonoon million oto yi mënut a satisfaire ndox ci Touba ci waxtu woowu camion dafa ñëw pour combler un déficit maanaam lu manqué mu mën ko motti waaye dafa ñëw fekk fi ndox camion dañu ñëw fekkuñu ndox bu dëkk bi amul ndox camion yi mënut a régler ndox loolu moo doon su def nga xam ne kon ñu ngi masu ñëpp ci ka gën a sori ba ci ka gën a jege ndax ñun ñëpp ko yëg waaye foofu ñu am ci lu ñu bëgg di ko proposer di ko wax nag ci kanamu at mi yëpp ñëpp di ko def en tant que coordonnateur du comité d'organisation ñu wax ne li ñu bëgg waxtu lu nga xam ne moom la ñuy waajal màggal ñu avancé parce que màggal bu Tuubaa mu ne su ko waajal ci ñetti yoon loolu yàgg naa ko léegi nag li ñu bëgg mooy bu weer desetee ci màggal bi benn yenn travaux yoo xam ne war na mën a indi yenn rëq-rëq ci réseau yi muy ndox wala courant wala dara lu mën a doon ñu arrêté weer bi ci des nga xam ne mooy doon weer màggal bi na doon weeru essai lépp lu fi doon def nañ ko testé xool est-ce que réseau yi ngi dox est-ce que ñu ngi dox wala dox def naa loolu laaj waaye laaj di liggéey ba ci semaine màggal loolu vraiment du lu nit xam loolu moom maa ngi koy wax fii en tant que coordonnateur et je prends mes responsabilités